Bete bande annonce épisode 36 salaamaaleykum maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee abonné go aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi gannaaw bi ma leen nuyoo jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne ànd ngeen ko ak 3S TV di leen jaajëfal bu baax a baax ci 5000 abonnés yi nga xam ne am nañ ko gars yi objectif bi moom mooy ñi dama gën a dem ci kanam yàgg naa wax doole jën ndox la mais man sama doole yéen la yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan di ñu bàyyi xel li ma leer ba leer daal mooy bu ma amee kenn ku may sant ak ki may gërëm yéen ñëpp lay doon ndax yéen ñëpp jàpp ci combat bi ba tey mu agsi fii nii te ñu ngi leen di ñaax tamit ngeen gën ci jàppoo mu gën a kawe fii ñu ñëw ci analyse bi aati mi réeroon nag feeñ na log bomb waaw Mayel Thiam moom fanal nekk moom it gannaaw bi nga xam ne ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam ak Xassa dis dinañ génn kër gi dem uti appartement dëkk foofu noonu Père Ndiaga wax ba sonn Juma Thiam lànk ne day topp ki nga xam ne moom moo nekk Xassa mam bu jigéen ñëw wax tamit moom it wasu ci ak waaye Xassa moom li mu dis de rek moom mooy génn kër gi dem uti ki nga xam ne moom moo nekk appartement ndax mënatu dëkk ak ki nga xam ne moo nekk Père Ndiaga Thiam nag daf na lu ne pour Juma Thiam toog waaye Juma Thiam daal nee na guyoon moom dañ ko bàyyi mu sëy parce que mënuñ ko mayal ba pare tamit di ko yore moom ci ndigalu jëkkëram la moom lay topp naaw loolu nag ki nga xam ne moom moo nekk maire Khoudia Thiam lijjanti na ki nga xam ne moo nekk log bomb di Ablaye ba indi ko ci kër gi daal di waxtaan ak moom ne ko dama bëgg daal nga seetal ma Juma Thiam nga surveiller ma ci lu mu nekk ndax gannaaw bi nga xam ne moom dafa décider bàyyi këram ba pare dama ànd ak jëkkëram dem luye ji appartement moom mii nag log bomb toujours xam ngeen na xaalis moom moo ko jiital lan kat loo wax moom mooy taxaw carrément que ni gars yi kat kon am nañ xaalis bu ñu demee ba bàyyi fi seen kër gi duuti appartement wax dëgg fi yàlla am nañ xaalis loolu tamit xel da koy mën a nangu kat dama mëntu imaginer nga am kër gu ne yàmbalang ba pare nga bëgg ko fa bàyyi dem luyee ji Xassa ak lu mën a xew war nga mën a dem kër gi nga xam ne moom moo nekk kër Juma Thiam nga daal di fa toog yow ak Juma Thiam jamono neex ndax heure yi nga xam ne yow yoraloo dara ba pare nga bëgg a jël nga yore ko néew nga jaay ko pour lan pour ut appartement boo xam ne da nga fa dëkk mbaa bu weer dee Xassa di nga am loo dundee sa jabar en tout cas daal man conseil bi ma lay jox daal mooy nga jéem a ànd ak sa jabar biir yi Juma Thiam dem ci kër gi nga xam ne moom moo nekk këram bu dul loolu tamit ni nga nar a dëkkee ak moom nii dina ñaaw ak lu mën a xew moom Xassa Juma Thiam moom période benn yoon pour Père Ndiaga dimbale ko ci lenn man nag Xassa nag décision bi mu jël nii damay ragal mu nekk décision boo xam ne dina dem ba bëgg a dëpp waaye dëpp bi day të ku ne xam na ne nag jabar ku ne yaa ko war a mën a yore ci say responsabilité ci lay nekk Xassa nag décision bi nga xam ne jëloon na ko mooy fulla ak fayda ji nga xam ne am na ko parce que yéen a téye jabar ji waaye bu fekkee yorut tamit warut bañ yenn conditions yi ndax mënoo ñàkk ba pare nga bëgg yenn conditions yi doo ko tënee ak lu mën a xew Père Ndiaga moom ku ne xam na ne neexut a affronté dafa bëri affaire ba pare bëri na problème waaye nag Xassa di la Juma Thiam waxoon loolu waroon ngeen ko mën a def ngeen ànd dem ci këram gi nga xam ne moom moo nekk kër gi ko Père Ndiaga may ko defee ngeen dëkk fa benn ñaar tasanta Père Ndiaga dina mën a ñëw di leen seet si gars yi ku bëgg ñëw seet si leen mais décision bi nga xam ne jël nga ko nii en tout cas gënut ci yow te gënut ci nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam te beneen defat lay doon sa diggante ak nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga ndax retour bi ngeen defee retour rek comme daf nga alee nee nga génn nga kër gi yooyu dem sa yoon kon boo defee retour pour ñëwaat ci kër gi rek bu boobaa di nga mayaat Père Ndiaga Thiam lu mu wax ginnaaw bi ko mu Khoudia Tall tuddee doom moom mi di Amy Mbaye gisuñu woon mu def benn réaction mais tey def na réaction waxtaan na ak Basine wala boog Basine waxtaan na ak moom waxtaan nañ en tout cas ñoom seen famille ba jël li nga xam ne moom moo nekk seen ravitaillement ñëw set ci bébé Amy Mbaye Tall mais li gën a yéeme moom mooy ki nga xam ne moom moo nekk Oumou Khayri ba tey gi fi mu jàppoon moom fa la jàpp moom daal nee na doomam bi du ko wooyee Amy Mbaye benn yoon te Amy Mbaye nag ne ko ba neexul mais doom ji Amy Mbaye lañ ko tuddee kon Oumou Khayri il est le temps nag nga teg ngay ci suuf comme Amy Mbaye jógee na këram ba sa kër ñëw set la pour dox ci tànk jàmm kon seen diggante yee ñaar war na mën a ratax war na gën a mën a neex war na mën a gën a jaar yoon en tout cas doom bi nga xam ne daal ma Khoudia Tall tuddee na ko ki nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye di doomu Oumou Khayri nekk na doom boo xam ne doom bu noroon ñëw diggante yi lay doon maanaam xale boo xam ne xale bu yor puso lay doon ndax diggante Amy Mbaye mi ak Oumou Khayri ci xale bii la war a defaroo kon ñu ngi félicité beneen yoon ki nga xam ne moom moo nekk ma Khoudia Tall début bi nag xam naa dina métti trop waaye ndam moom yaakaar naa ko ci te séntu naa ko ci incha allah Amy Mbaye nag lu ko waaye waxal xam na ne moom lépp loo xam ne bëgg na ko moom da ciy dem ba jeex moom mii di Amy Mbaye dafa mel ni pere na carrément pour nekk ak ki nga xam ne moom moo nekk Oumou Khayri si jàmm ñoom ñaar ñu mën a nekkan gu rafet. bonne nouvelle pour Issa Ndiaye gannaaw bi nga xam ne moom mii di Idi dafa dóoroon ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall ban tëjoon ko prison xam gi nag dafa mel ni léegi tey mu jeex ndax kii di Ibou ñëw na informé waa kër gi xamal leen carrément que ni ci avocat bi laa jógee waxtaan ak moom waaye Idi suba lay génn kon mu mel ni Idi léegi tey mu génn ci prison bi te bu génnee
comme waxoon na Bigué na ko duma bëgg rek bu ma génnee def suñu mariage kon ragal naa kii di Idy moom bu génnee rek moom dina daal di jublu ci mariage ak Bigué waaye nag li mu fi fekk moo war a gën a doy waar nag ndax Bigué moom jamono bii moom ak mère Issa duñ laale Idy mu mel ni penam bi tëdd na ko ba mat sëkk kon jot na pour mu génn te bu génnee waa ñi ngi xaar Idy tuuram lan la war a doon ban taxawaay la nar a taxawaay ak ban jukko la nar a yoraat ban jukko la nar a jëlee ci prison bi parce que moom gars yi dañuy wax yaroo fa rek mbaa mu yàq la ñaar yooyu moo foog nga am ci benn kon Idy mi ñi ngi xaar lan lay indiwaale ci li nga xam ne moom moo nekk retouram Mame Codou nag gannaaw bi nga xam ne moom mu ngi ci problème yu dul jeex nekk ci guddi gi nga xam ne bër setagul moom daal toujours foo ko fekk daal mu ngi sëngem mu ngi jooy ndax lii yëpp lu ko yóbbee moom mooy ëppal waaye daal loo dal nii daal mérite na ko wala méritul ko en tout cas daal lu mën a xew moom Mame Codou mi daal mu ngay lijjanti mbir moo xam ne mbir muy jafe lay doon pour mu xam ko jot na information ne maire bi juru ko waaye daal moom guddi yim toll nii leen rek moo ko yitteel mooy jiima fexe ba xam kan mooy nekk yaayam ak fan la nekk ak fan la dëkk ak lan moo tax yaayam bu koy nëbbu moom mii di Mame Codou nag daal dina jàkkaarloo coppet de daal di waxtaan ak moom Père Ndiaga Thiam Mame Codou daal nee na ko man daal li ma bëgg daal nga wax ma mooy comme yow xam nga lépp li ma bëgg daal nga wax ma moom mooy kan mooy sama yaay ak fan la nekk question bi moom soge na gis nañ mu soge ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga Thiam mais Père Ndiaga daal bu nekkee xam nga ki nga xam ne moom moo nekk yaay Mame Codou te nga kaa wax benn yoon rek parce que bu dul loolu bu nekkee yow xam nga mbir mi nu mu demee nga bëgg ci teg sa tànk bu boobaa tamit damay ragal Mame Codou ni def papaam ak yaayam moom mu def la ko wala position bi nga xam ne am na ko ci diggante parents yi mooy bàyyi leen total position boobu noonu bu nekkee yow xam nga luy dëgg ji te waxoo ko du ko am ci yow en tout cas daal man bu ma doon yow bu nekkee xam naa ki nga xam ne moom moo nekk yaayu Mame Codou dinaa ko daal di wax boog nga ànd ak moom téye ci loxoon dam ba ci yaayu Mame Codou présenté ko wala boog nga waxtaan ak papaam mu yóbbu ko fi nga xam ne moom moo nekk yaayam moom mii di Mame Codou maa ngi lay jaajëfal baax a baax ci ànd bi nga xam ne ko ànd 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné ko amee vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi jaa ngeen jëf ba beneen yoon